looluy tax kon priorité moo am solo diggante xel ak sharia moo tax ñu wax la ne al aqlu matbuun wa shar'u masmuun waaw jeex na xel dañoo ànd ak moom xel dañuy ànd ak moom waaw sharia dañuy déggoog moom lii rekk la xel dañuy ànd ak moom sharia dañuy déggoog moom bu ñaar yi amee rek sa yëpp marché parce que lu sharia mënul maîtriser xel mën na ko maîtriser mais lu xel mënul la sottil sharia mën nañoo forcer ko pour sottil ko ndax foog ngay ànd ak ñaar yooyu donc seen ànd boobu nag di ànd complémentarité moo tax ñu poser deuxième question bi ñi yore jurisprudence posé te mooy ànd pouvoir ak diine est-ce que dañ koy teg ci cadre majorité élargie wala dañ koy teg ci cadre cohabitation parce que cadre majorité mënul àtte foofu lu tax mënul àtte mooy yàlla wax na ci alquran ni minorité agissante moo ko gënal majorité bu stérile ndax rubba fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah waaye nag wallahu maa sabirin moo tax ñu laaj kon benn boroom xam-xam diggante pouvoir ak diine ni ñu leen di mën a boolee Abdullah ibn al-Mu'taz ñu laaj ko question bi mu tontu ca tontu bu gàtt wax ne al mulku biddiini yabqa wa diinu bil mulki yaqwa jeex na al mulku biddiini yabqa wa diinu bil mulki yaqwa nuñ koy firee nuñ koy firee al mulku biddiini yabqa wa diinu bil mulki yaqwa nuñ koy firee
mu ni nguur na bàyyi diine mu di cëslaayam nguur na fexe ba diine di cëslaayam waaye diine itam na fexe ba nguur di ndëgër laayam jeex na cëslaay mooy fooy wéer sa bopp kuy wéer sa bopp nag da ngay wéeru ci lu dul daanu kuy wéeru day seeti gannaaw borom dayo ya moo tax nguur na jël diine def ko muy cëslaayam diine yàlla laa wax na bu diine daanuwul nguur du daanu te mën nañoo am yaakaar ni diine du daanu ndax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun sunu maam bu baax ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo daan wax sëñ Cheikh Tidiane si ni ko amatul foo wéeru ba max la yomb ko amatul foo wéeru rek ba max la yomb moo tax nag boo demee ba mënatuloo wéeru ci diine lu dul ci nit la nguur bëgg a wéeru na fexe ba nit ka muy wéeru di kilifa te bañ nekk sëriñ boo wéeroo ci sëriñ boo wéeroo ci moom ba noppi mun la jox ma dépense te ki nga wéeru mu di la laaj dépense mënul boppam ki nga ni wéerul ci man ba noppi bis bu ne mun la jox ma dépense balaa yàgg ngeen jëm suuf te li xale bi wax sànq nag fa mbër ya daanoo suq ya taxul ñuy wax waaye kilifa nag bu yenoo rooxu diine dugg ci garanti wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru ba boo nga ñeme ko ba boo nga ñeme ko am na ñu nga xam ni insha allahu taala lu àdduna yëngu duñu jëm suuf ndax innahum humul mansuruun wa inna jundana lahumul ghalibun dugg nañ ca boole ceeg wa innahum indana la min al mustafayn al axyaar gis nga kooku coow lay bari mais bu pënd bu wuree nga xam ne am na lu xew moo tax la ñuy rawee nit ñi buy jëfanteeg ñoom ci cadre politique du ngeen gaaw a neexoo fekk yow mi nekk administrateur wala nga nekk homme politique ngay xalaate ci science parce que nitu yàlla du xalaate ci science pour politique ndax science chiffre la lay jox science politique daf lay gëmloo chiffre parce que daf lay wan ni la état budget ko yor
état budget yoru ko confiance mutuelle moo ko yor dinaa ci ñëw lu tax ma wax ko moo tax li Serigne Cheikh ma sa wax Abdou Diouf ni ko bu ngeen basé ci science politique réew mi du sore ndax Cheikh El Hadj Malick ak Serigne Babacar Sy li ñu jàngal mooy culture politique moo tax ñu wax ni al adab adabaani adabu shariati wa adabu siyasati fa adabu sharia ma adda al fard wa adabu siyasa ma ammara al ard jeex na dañu laaj mag ñi sharia ku ko bëgg a jariñoo mu ni sharia en tant que tel nit du ko jariñoo adabu sharia moom ngay jariñoo parce que boo demee ci sharia da ngay topp texte yi ñun la Malik nee na kii ni la Shafii nee na kii ni la Abu Hanifa nee na kii ne Ibn Hanbal nee na nga nekk fay werante ba tardé da ngay tardé bul delloo sa bopp ci sharia delloo sa bopp ci adaba sharia mooy def ci yow lu ñëw nga seet lay fayda rek nga def ko kenn du la tardé moo tax ci adaul fard rek jeex na kenn du la def loolu dul farata jeex na kookoy adabu sharia mais adabu siyaasa politique itam en tant que politique bu amul adab ya nga lonk dafa bare mais bu fekkee ne adabu siyaasa la mooy lépp lu tax texe nit mën a nekk rek ak fu mu mën a jógee sa yoon l'essentiel mooy na taxe gi am que les gens soient heureux texe nag ak denc compte bancaire du benn nit ñi dañ koy jaawale ñu defa ne fekk denculoo ay millions wala ay milliards ci sa compte tu n'es pas heureux te nit denc na ay lu dul jeex ba noppi te dootul nelaw nga gis ko amul dara ci poche am te tranquille parce que dafa quitte avec sa conscience moo tax li ñu Sëriñ Cheikh wax fan yi passé boo gisee adabu sharia di am solo moo di nekk fa na nangam dafa objectif nangam dafa subjectif daf lay tardeel dafay fexe ci yow ba nga objectiver la subjectivité fexe ba nga subjectiver l'objectivité yaxud min albawatin ma yusawi bihi munxanayat aldawahir wa yalja ila aldawahir في سبيل تدعيمه للبواطن فتستقر بينهما حكمة الازدواج mu firil leen ko bu yàgg ci mbubb nga ni biti baa ngi nii ni biir baa ngi nii ku mu tax nga nag nga ni biti bee dàq de ndax moo am rayures yi kon biir bi naa ko dindi boo noppee wëñ a fay ne waaye tuuti amatul kon nag nangul biti beeg biir bi ànd ak yow nekk sa mbubb adduna yépp it foog noonu nga koy accepter
boole li la neex ak li la naqadi parce que koy def bis bu ne la neex rek ngay am doo xam lu xew gis nga moo tax même ñoom ñi yore wàllu gouvernement yi nañuy accepter loolu waaw nañuy accepter loolu bu fekkee ni bu yëngu-yëngu amee rek ñu ne xale yi dañu yaree diku du sotti mukk bu fekkee ni ca daara ja it bu yëngu-yëngu amee sëriñ si ni gone yi dañoo yaree diku du sotti ndax ñoom la yàlla jox jamono ki yàlla jox jamono nag da ngay di seet fu ngeen jaar waaw da ngay seet fu ngeen di jaar